man tisbaar laa jàppal takkusaan sax tey de moom am naa jom moom tey de moom mu juddoo ba tey ni ma amee jom tey ci koor gi musuma ko am moom tey moom ci kàttanu yàlla dara du ma yàqal saa koor incha allah naka mu ngóor si doxee nag moom man mii ñaan ko nag suba tey gisuma ko dal la am xel de maa ko wari de incha allah am xel laa dal am xel Wah, wah yes lu. Ah? Yes lu. Yow lo yes timis wala ge? Man dama xam lu may jàppoo. Timis wala ge? Xaw ma sax li may jàpp. Xaw ma sax li may jàpp. Kay da nga yàgg sax. Yaa ma gën a yàgg. Ko man ni laa doon ci laa def. Daam daal dama doon foog sànq ma xalaat ne kër gi kay dëgër na lool. Waaw man ab dërëm yeewaale wu ma ko. waaw mu bëggoon ñu doxantu rek ci dëkk bi am na ay ñi dimbalaate waaw. foofu ma loolu yow soxla na. ndax su ma gisoon mu yeewoo tey suba. ndax su fi yeewoo tey suba. bett naa ngay jàpp ma yegg ma seeg. xam nga fu mu génne. fu mu génne fu dul sa nekk. kon ne nañ ñànku la génne. yow yaa mën a fiyat. sa néeg la génne nga ne ko ñàkk. moo bëggoon a rafet boobu. yow ma ne duul laa wax. naa xam daa xam na wala yow naa la. moo bëggoon a rafet ci koor lañ nekk ah. ci koor lañ nekkee. waaye kii ñëw ci fajar bi may jullee fajar ba pare am ay dog yu ma ko doon jox. yow. waxuma la xoolal nañ dem kaaje yi. ci weer koor yi. ah waaw dëkk bi dëgër na. aramu te dagan na. ah waaw. waaw daal na génn rek. may téye de. yàlla wax na ko ci suuratu dëkk bu dëgër. waaye may téye. may téye. ñooy téye. déet kon ñoom waaw may ya téye. waaye yow ma ëpp ma doon. waaye fan lañ jëm. fan lañ jëm. damay bët. non bët ba rek bët ba tey. am sa doom. du ma fas. am sa doom. wala wàccal ba xam. non na ba jublu. ay waay du ma sa jabar. na ba jublu ko ba. yow nag dinaa fexe yitte ba sa jabar. ba jublu maa la fat. ngay jabar nga ma bëgg. maa la fat bañ la. waa taxawal. waa léegi fu ñu jëm. waaye xam nga ne reefan ni mu toll nag wax dëgg yàlla du ñàkk kër goo xam ne dañuy dimbal jaboot ku ci mel ne bu ñu demoon ba kër ñoom El Hadj. sama ngóor si la ñuy def. kon nag borom kër gi. borom damaa jiw sama waay ji rek fi daan ñëw noonu. ñëwoon moom nañ fa dem neloon naa fi ñëw. waaw livre nga affaire bi d'accord baax na waaw. man maçon bi da ngay wax bu bëgg a dee bu liggéeyee tey suba du ñëw lii avancé wu dafa avancé wu la rek nga fay xaalis pour nga liggéey nga war liggéey. wala sa waay ñoo commencé ndoo. may gërëm benn waagaan. waa kooku daam. waaw. waagaan xaalis waagaan kon mën a jóg. ndeysaan. nee naa la ko baax ku yor koo gis fay la sant. dëgg la ku noobul fay lay sant. moo tax ma ne la daam. waaw. moo tax ma ne leen suq si tëri leen. waaw. naari góor yi tekk na leen. ku man gawar na nga war. ku mënul tey nga toog. tey nga toog. ku mënul tey nga toog. da ngay génn gàm nag. weeru koor boo yaane nga génn gàm. weeru koor yi weeru koor yi. waaw.
ba nga dégg rek jàmbaar ngeen nag jàmbaar ngeen jàmbaar ngeen fu nga jëmoon nii ñun daal kër ga lañ jógee dëgg la waaw soxna si ne yaa ngi fii dëgg la waaw man di def moom maa ngi fi dina ñëw gis na tey dëgg la doxa ngeen lu sori nag ci santé bi ma ne ko doxa ngeen lu sori wallaay ni nga ñëwee ci santé bi liggéey mbaa ngi sori waaw mu ngi avancé mu ngi avancé tarkal ko jom de mu ngi avancé mu ngi avancé yàlla la yàlla defal jàmm amiin amiin yàlla kër gi daal la ma la ci waxoon rek ba tey mu nga ca maa ngi taw fii xëy alhamdulilah man wóolu naa la bàyyi kii sama wóolu naa la xarit ma ne ko ñu ànd ñëw ci yow waaw nga def ñu teraanga ndax yow teraanga rek ngay defalaat pourtant fa laa jëm si woon parce que dama livré woon pour ay suukaru koor ndeysaan sukkur koor wallaay wokkatu ba dajee ko gestu la wallaay wokkatu ba dajee ko daam wala ñu def ndànk rek waaw mo bel ñu def ndànk rek daam sa tour maa daa jiite daam waaw dootuma la jiite wala bii moom pour yow la bii moom pour yow la comme da ngaa nag sa waay ko waajoon bindi saw tur waaw bàyyi daam réew gi nag baal ma jël nag daam jël nga ëllëg jombal xiyam sax di ma teel ko ajal pour sa waay sama waa ji nag ñànku boo dee joxoon ma ko ma ne boo dee joxoon ma ko ñànku ñaa andi ma teel ko ba maa na ko waaw jërëjëf fa nga jëm yàlla fi yiw yàlla amiin amiin yow da ngaa baax amiin da ngaa gore yow da ngaa gore dëgg la ndax fay nga mën a sant na sant fay fay biram benn waagaan dugg waagaan xaajis waagaan kumba saaña ma ne ko tollolu mas bàyyee na la xel idi jërëjëf nañ ne sa waaju baax la nag waaw yéetal ma numéro jox ma ko de yor téléphone 77 rek yor téléphone 995 mais xam nga mi tam fu lay bëgg yàq man xam naa la ko way xam nga sa digg doomu raam ji boo naa la ndox ba nga def waay daam doo gën wërsëg sama wërsëg mënu ma li ci gën sama gën fu ko ku no sama xam ko kër ga kër ga